naqar fan yii passé yàggul dara muy Moussa dëkk gëstu doon Moussa ñëpp doonoon ko baax dafa def soog ba génn àdduna gisuñu ma nag maa ngi jéegul parce que tam fekk voyage waaye yàlla na ko yàlla xaraa àjjana maa ngi koy jaale mbokkam ñëpp gëstu far ba Ramadaan parce que moom ñëpp la woon yàlla na ko yàlla xaraa àjjana aussi tamit di kontaan baax di sant waa Thiaroye gépp mais ñàkk daa mel ni confiance nga ñëwee tey de nu mu demee noonu. pare rek. wala nga jàpp ne bis bi tey la. non bis bi bu nekkoon bu promoteur bu ko arrière woon tey mu nekk tey suba mu ñu bëre ma daan ko tey te li ma la wax ne bu ñu ko bëree ma daan ko ba mu sonn ma physique ba doyal ñëwaat moom mu toog di noppal naan soow ma ñëwaat daan ko. ngeen la ñax. daan rek laa sekk ak moom si kàttan suñu borom bu soobee yàlla. mais xeeb nga ko est-ce que xam nga kii. non du xeeb ku xool arrière ñàkk jan ñëw ba fii di nga xam ne ñàkk jan fii du place am. mooy place su ñàkk. ci kaw la parce que baram 21 combat tey ku ma sama promesse si lamb sax da nga naan non li yegg sa dëgg la. 21 combat la am. bi mooy 22e combat si kàttan suñu borom 16 victoire benn combat bu avorté 5 défaites néew na. kon nag bu ñu demee bay wax naa ma booy bi li ma wax rek booy bi moom suma école école bi ma nekk muy tey CS Ndiawar Diagne boobu la nekk man ma nekk université Cheikh Anta Diop kon li ñu rawante bëri na. waaye nag li ñu boole mooy promoteur bi ak li muy tudd garaawul waaye promoteur moo ñu boole ak boos ñi ma nangu te ñi ma war a jël jëluñu ma waaye fii sama place waaye nag maa ngi sant waa diaspora bi. mais day xeex de xam nga ne booy bi day xeex xam nga loolu. moo tax ma la boo arrêté sama passé yow miy laaj xam nga te di nga bind siège bi di nga lire yow sa commentaire di nga gis man bu ma demee bay xalaat moo dàqee wala xeexuma non loolu benn affaire bu mu mënee na ma rey combat si kàttan suñu borom bu ñëwee na ma rey. yow nga ne Jackson bu ñëwee. bu mu mënee na ma rey waaye lu ma sekk moom mooy daan ko daanu rek la si yàlloo si combat boobu. mais xale bi am na doole daa nekk ci waaw kon man mag laa kon mag bu saf sàpp laa te naa la ko ne nag naa la ne yuuxu si tool dàq ne picc waaye ñorolu dugub. waxaatal ma moo boobu dégg nga de. man yuuxu si tool dàq ne picc de waaye ñorolu dugub taxul jur dugub noot waaw waaye sant yàlla daal maa ngi sant nag képp ku topp waaye ma ne la man xam nga kan moo may indi xale yi topp sama ginnaaw muy 100% Thiaroye Sam Sam bépp mbër bu fa nekk man ñoom laa am ñoom ñoo topp sama ginnaaw kon daa toppaate defet bu ko amee moom day jël waaye man victoire rek parce que dañu maa topp xale yi nañ topp sama ginnaaw dañuy xool ba boo exemple àdduna yëpp dañu may déglu maa sant àdduna yëpp soobee